rahim bokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru koor gi. xam naa ni ñu ko baaxoo defee rek seen muassasatul Wafa bis bu set ci koor gi ñu tànnal leen kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne dañu leen di andi jox leen thème yu ràññiku ñu ànd ak ñoom ci waxtaan yooyu. noonu lañ ko fas yéene defe tey jii dalal kenn koo xam ne ci dëkk bi la dëkk muy sëñ Abdul Xuddus Jenn ànd ak moom ci thème bu am solo boo xam ne bu yitteel la rawatina ci jamono ji ñu toll te mooy al istismar al mahalli maanaam mooy fexe ba tekki te doo génn dëkk bi te loolu yaakaar naa ne bu ñëwee ci thème bi danañu xamal ne lu mën a nekk la ndax doomu aadama fépp foo xamante ne mën na faa nekk sunu borom dana ko fekk xéewalam ci kaw mu sabablu rek su ko defee incha allahu taala ngir xamle tuuti ci yëngatu yi sëñ Abdul Xuddus Jenn mi mën nañu wax ne sëñ Abdul Xuddus fii la dale alquranul karim ci daara sëñ Abdourahman ji fi la jàngee alquranul karim ba jàngee fii itam lépp loo xam ne mooy li aju ci wàllu diineem. gannaaw bi mu noppee ci loolu itam dugg na ci école français bi ba toll ci cycle bu njëkk bi te mooy CM2. gannaaw bi itam dugg na ci wàllu commerce ci atum 1995 yor fi boutique. gannaaw bi itam amoon na fi passeport ba jëmoon ci lu jëm ci wàllu tukki waaye gannaaw bi daa weññikuwaat ñëwaat ci dëkk bi di yëngatu. gannaaw bi ci la nekk ci marché bii nekkoon ci Daarul Muxti marché bu njëkk bi nekk fi di fi commerce. gannaaw bi itam ci la fi yor ab pharmacie gannaaw boo xamante ne defoon na formation bi ba ubbi woon fi pharmacie nekk fi amoon fi dépôt. Sëñ Abdul Xuddus Jenn itam mënees naa wax ne opérateur économique la maanaam ñooñu nga xam ne dañuy yëngu ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu koom-koom. waaye yëmut ci loolu itam ba jamono ji ñuy wax ak yéen am na barab boo xamante ne day jëm ci yëngutu lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu saytu ci wàllu koom-koom ñu ubbi ko mu tuddee ko Jenn comptoir commercial. loolu lépp nag ci dëkk bi la ko am ci dëkk bi la nekk kon yaakaar naa ne thème bii ñu ko jox thème bu am solo la boo xamante ne bu ko traité yaakaar naa ne ñu ci bari bëggoon a génn dëkk bi mën nañoo toogaat fas yéene xam ne la ñu bëgg mën nañu ko am ca fa ñu nekk. kon yaakaar naa ne bu ñu noppee incha allahu taala daañu ànd ak yéen ci jumtukaayu xarale yi nga xam ne ñooy jàllale waxtaan yi waaye ci gàttal ñu wax leen ne leen suba incha allahu sëñ Mouhamadul Mamoun moom sëñ Mouhamadul Fadel moom la ñuy dalal fii mu war a waxtaan ak ñun ci yaatu dënn. incha allahu taala li ñuy def mooy dañuy jébbal kàddu gi sëñ Abdul Xuddus ñaan yàlla defal ko tawfeex defal ñu ko képp koo xam ne itam am na ab laaj bu aju ci lii nga xam ne moom lay waxtaane bu ko jaaralee ci ñu yor wàllu googu incha allahu taala bu waxtaan bi jeexee dana ci topp. kon nag ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dëkk bi yëpp murid yëpp ak taalibe yi ñëpp rafetlu nañ seen taxawaay di leen ñaanal yàlla rek yàlla taxawu leen sàmm leen ba li ngeen yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fati ci dëkk bi yéene ko liggéeyal diine yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla may leen kattan gi ak man-man di leen sant bu baax a baax a baax ci jotaay bii nga xam ne xëy na am na tuuti lu nu xam ci lii ñuy bëgg a wax ba tax na ngeen cëre lañu ci ñu war cee am ay kaddu yoo xam ne dañ ko cee war a laabiranteeg suñ mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi kon ñu ngi nuyu ñëpp di sant yàlla bu baax nag tey ñaan rek ñi nekk ci jotaay bi ak ñi nuy dégg ak fu waay nekk rek ñu bal ma rek kenn ku nekk fa nga toog du yàq dara ci njàng mi Faatiha ak
fukki lixlaas ak benn maa leen koy sàkku rek ñu def ko addi Serigne Moustapha Habsa ndax tey jii mooy ay bis yi depuis ginnaaw bi mu fi jógee ba léegi. ginnaaw ba loolu wooyee waxtaan wi ñu ngi ñaan yàlla dimbale ñu taw fexe lañu ba nin ko bëggee ak nin ko yéenee ñu amee ko noonu waaye dañuy wax ci loo xam ne dañ koo xam ndax dañ koo dund. waxtaan wi nag nii lañ ko bëgg a tërale bi ci njëkk mooy ñu xamle tuuti ci li nga xam ne doomu aadama tànnalu ko boppam dogalu yàlla la. doomu aadama am na loo xam ne tànnalu ko boppam yàlla moo ko tànnal ab dogal la kon loolu xam ko tuuti am na solo. li nga xam ne moom it tomb bi ci topp mooy doomu aadama moo koy tànnal boppam moo koy sàkkul boppam loolu it daanaka mooy waxtaan wi nii bëgg a waxtaan wi. beneen bi ci tege mooy lan mooy tekki baatu tekki moom it ñu tekki ko ban xam lan mooy tekki kan moo tekki. beneen bi ci tegee mooy nit ki nan lay def ba tekki loolu it yaakaar naa mooy li ëpp solo ci waxtaan wi rawatina ci ab goxam nan la nit ki def ba tekki ci gox bi nga nekk te doo fa jóge. xam naa danañ dikki tuuti ci expérience bi nu am ci commerce nekk ci bu yàgg ba léegi di jaay ak jënd loolu it bëgg nañ cee laabirendante suñ mbokki ndaw ñi nga xam ne wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a tëb dugg ci commerce nañ cay def ba réussir la cay jafe-jafe ak la cay ay risque yëpp ñu waxtaan ci. nit ki nag nan lay def ba doon lam nekk lu nekk mu dem ba doon ci kilifa nag moo xam da ngay commerce moo xam da ngay bay nga dem ba doon ci opérateur économique mooy yow da nga doon bay waaye yàlla dogal na nga dem ba yamatoo ci mbay mi mën ngaa bay ba pare boo paree nga dem ca bu dee Daaru Muxti da nga naan Kër Aas bu dee Touba nga wax ne da ngay dem gaar bu ndaw yore sa koppar di jënd gerte di jaayaat ba di charger ay camion man ngay dem sax ba yóbbu bitim réew. nit ki nan lay def ba tekki ba nga xam ne dana dem ba doon directeur entreprise directeur société. nit ki mën naa tekki ba doon président de la république mën naa doon ba doon njiitum réew te loolu lépp li olof di wax mbay sa weewu tànk fi nga dëkk sa gox foofu nga ko mën a tàmbalee te lu mën a nekk la. doomu aadama am na loo xam ne tànnulu ko boppam yàlla moo ko tànnal. famille ba muy juddoo nit ki famille ba muy juddoo tànnulu ko boppam yàlla moo ko tànnal. melaw mel daa ñuul daa xees ni ko suñ borom bindee loolu bindeef la suñ borom moo ko tànnal. góor la wala jigéen loolu kenn tànnalu ko sa bopp yàlla moo ko tànnal kon nu mu mel rek neex na jàmm bi yàlla dogalee nag ba loolu am ba pare li nga xam ne nag nit ki moo koy tànnal boppam li nga xam ne nit ki moo koy tànnal boppam mooy sàkku xam-xam xam-xam ku ko bëgg da ngay dem jàngi wala nga nekk ci mbir ba yàgg ca am ca xam-xam expérience wala nga yàgg a tukki waaye lu man di doon looy sàkku ji la wala jaamu yàlla
nit ki fu mu bëgg a àgg ci yàlla rek yitteem moo koy may. fu mu bëgg a àgg ci yàlla rek moom mooy xool fa mu bëgg a yem wala fa mu bëgg a àgg ci yàlla mu def ci yitte ba ak am ko. bi nga xam ne moo ci ëpp solo mooy bi nga xam ne moo nu ëppal solo mooy bi waral jotaay bi mooy liggéey. liggéey nit ki moo koy sàkku. nit ki mooy sàkku ne damaa bëgg a liggéey moo xam day commerce moo xam day bay moo xam day jaay moo xam ouvrier la bëgg a doon moo xam bu mu mën di doon rek nit kee koy tànnal boppam nit kee koy sàkku ji. faaw nit ki sabablu pour man koo am. kon tomb bu njëkk bi ginnaaw bi leeralee ne nit ki li nga xam ne dogalu yàlla la ak li nga xam ne moom moo koy sabablu ñun liñ bëgg a waxtaane mooy nit ki nan lay def ba tekkee ci ab goxam ba réussir ci ab goxam. léegi nag baatu tekki moom it ñu bëggoon ñu taxaw ci tuuti ndax bari na ñu koy jaawale bari na ñu ko xamul. lan mooy tekki dëgg-dëgg mu doon lu am solo ndax nit ki fexe ba gox ba mu nekk mu jariñu fa ba pare di fa jariñee loolu lu ko ëpp solo amul. nit ki gox bu mu nekk mu fexe ba jariñu fa di fa jariñee ba pare di fa jariñee loolu lu ko ëpp solo amut. kenn ku nekk war ngaa fexe te kem kàttan ba gox ba nga nekk nga jariñu fa ba pare amal leen jariñ. loolu bu ko kenn ku ne defee gox ba nga nekk nga fexe ba jariñu fa te yàlla bindul dara ci hasard. kenn ku nekk gox ba nga nekk boo gëstoo setantal da nga gis loo fa mën a def te buñ àggee ci biir waxtaan wi danañ gis ne dëkk bii ñu dëkk ñun Daarul Muxti fii mu agsi ak li ko fi tax a agsi lépp nit ñu tekki ñoo ko def. dëkk boo xam ne 1912 lañ ko sanc ci dëkk yi mujjee sanc ci la bokk waaye mu dox doxinu gaaw wii ci wàllu économie ba egsi fii mu egsi ci wàllu domaine yëpp nag muy xam-xam muy diine muy économie domaine boo ci tudd rek Daaru Muxti àgg na ci foo xamante ne si nit ñu am jom nit ñu tekki ñoo ko yóbbu. kon lan mooy tekki tekki safaanum takk la safaanu takk la lun takk tekki ko mu ngi mel ne ab ëmb ñu nga teg ëmb bi ñu ne tekki ko kun tëj kaso wala kun tëj tekki ko tekki mu doon loo xamante ne ci daanaka moo nu tardeel ñun waa réew mii wala ñun africain yi ñàkk a teg tënku ci loo xamante ne si xamuñu kañ la ñuy bàyyi. boroom dëkk bi da daal wax ne su ngeen bëggee moom seen bopp su ngeen bëggee am indépendance tekki mooy indépendance bu ngeen bëggee moom seen bopp bu ngeen bëggee am indépendance da ngeen di xam ba pare manal seen bopp. maam Thierno Birahim moo ko daan wax maa wax ne nit ki bu bëggee am indépendance day xam ba pare kon da ngay am xam-xam wala nga xam li ngay def xam fi ngay teg sa tànk ba pare nag manal sa bopp
kon loolu mooy tekki. ñu bari dañoo jàpp ne tekki ay milliards la, nit ki day yore xaalis. En général ñu bari ñun ndaw ñi liñ jàpp mooy diw bu amee xaalis rek ñu ne tekki na, fekk ne boo amee xaalis te defaroo sa jikko, defaroo sa jëmm, defaroo sa ruu, ndax kooku tekki na. am xaalis ba pare di ci lor julli ji, am xaalis ba pare di ci def mooy yàlla, am xaalis ba pare di ci def lu neexul yàlla, ndax kooku tekki na. nit ki mënul tekki te amul xam-xam. xam-xam nag dafa wuute, ndax nit ki bu amee xam-xam rek tekki na, loolu it ab question la. man nga am xam-xam ba pare nangoo liggéey, man nga am xam-xam ba pare defaroo sa ruu, defaroo sa jëmm. dafa mel ne ñun murit li sëriñ bi njëkk a def ci ñun mooy wax ñu defar suñuy jëmm, defar suñuy ruu, ban am melo woo xam ne ku nu gis bëgguñu, ku nu gis nawñu, ku nu gis sawar a jaxasoog ñun. li ëpp solo ci tekki sax loolu ci la bokk, mooy ku la gis wóolu la, ku la gis ñeme la, ku la gis bëgg la, ku la gis sawar a jaxasoog yow. loolu ku ko def mën naa wax ne bu doon 100% 90% yi réussir nga. bu doon 100% 90% yi mooy defar sa ruu, defar sa jikko, defar sa jëmm ci wàllu yëpp nag. ndax lii ñuy waaj a waxtaane ci wàllu commerce ak lu mën di doon, boo fekkee say jikko rafetul, defaroo sa jëmm, yaroo sa bopp ba ku la gis ñeme la, ku la gis fa séene jaxasoog yow, dafay def. li ci teg mooy nit ki faw mu nangoo liggéey, faw mu nangoo liggéey. da ngay am xam-xam, defar sa jikko ba pare nag nangoo liggéey sabablu. waaye liñ jàppe tekki mooy am xaalis, am oto, am kër gu rafet, yooyu yëpp baax na. waaye bi ëpp solo dëgg-dëgg mooy jikko ju rafet ak njub. bokk na ci tekki mooy fajub aajo. fajub aajo jaam bi, jullit bi, taalibe bi li mu war a xëntawoo mooy fajub aajo. ndax boo duggee ci wàllu ëppalante rek, boo ne million rek ne milliard, te ku nekk am na ku la ëppale, ku la ëppale am na ku ëppale. kon loolu amul solo. li am solo mooy pajuk aajo. kon tekki mën na noo wax ne mooy pajuk aajo. tekki mooy nga am objectif, nga am gëm-gëm, am pas-pas ne man dama bëgg a balaa weer wi déwén man am naa capitalu 500 000, danaa fexe ba am 2 millions. at ma delsi nga am objectif ne man fas yéenaa balaa yàgg tuuti, juróomi at, commerçant yi fu ñuy tuddee commerçant yi gën a mag ci dëkk bi danañ ma ci boole. wala fu ñuy tuddee ñi dàq bay ci dëkk bi danañ ma ci boole. kon loolu ci màndargay tekki la bokk. bokk na ci tekki mooy dëkk bi nga dëkk, gox bi nga dëkk, nga xool la leen amal njariñ, nga fexe ba participer sa, comme nii waa Al Wafa def, nga xam ne nit ñi soxla nañ xam-xam, xeeti xam-xam yëpp ñu di ko fi waxtaanee. nga toog sa kër, jërul sax nga ñëw ci jumaa ji, wala nga nekk France wala nga nekk Italie, foo man di nekk ci àdduna bi, rajo yaa ngi fi, rajo sociaux yaa ngi fi, internet baa ngi fi, lépp a ngi fi. fa nga toog ñu indil la benn boroom xam-xam boo xam ne tey jii ñi fi jaar bari na,
ku mel ne ñii santé lan def ñii sapeur pompier yi mais keroog ñëpp dégg nañ fi ne boo doon fayu lakk am nga noo ko war a fayee. kon bokk na ci màndargay tekki mooy li nga jariñ sa gox la nga xam ne sa gox mënu koo ñàkk nga fexe ba participer ca di ko jariñ mooy xam-xam bii ñuy fexe ba di ko dugal ci ndaw ñi fexe ba ki nga xam ne xëy na sax alliwam soriwut sama classe gi nga xam ne sunu alliwa soriwut waaye boo fi ñëwee toog fi jox jotaay bi yitte wala nga jox programme bi yitte moo xam foo mën di nekk da nga li nga bëgg a xam sa diine jàpp naa ne da nga ko xam. bokk na ci tekki ki nga xam ne dafa am xam-xam ba pare ñëw di ko jàngale war ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba mokkal ko ëlbati ko waat wutaat daara di ko jàngale buñ jàpp ne koom kese la am la ki yore daaraam jël ay xale di leen sol alxuraan di leen sol diine loolu ba tey ci màndargay tekki la bokk. kon baatu tekki lan bëggoon a leeral foofu tuuti rek mooy indépendance mooy nit ki moom boppam nit ki libre mooy tinkiku maanaam lu takkoon nga tink ñu mel ne xale bi nga xam ne bi mu ganee àdduna ba war a jàng da nga koy jàppee ne ak mbuus goo xam ne dara nekku ci lu mu jàpp ne lu baax la rek ñu sol ci muy xam-xam muy jikko muy diine muy ak taalibe muy nangoo liggéey muy jom muy fit ba benn bis ñu tinki ko biñ ko tinkee mu jariñ ay waajuram jariñ boppam jariñ ay waajuram jariñ ab goxam mën naa dem ba jariñ am réew mooy mën naa doon ba jiite réew mi mën naa doon ba créer entreprise mën naa dem ba créer ay société kon dafa am solo lool ñu xam lan mooy tekki ndax nit ñi bari baat la boo xam ne maanaam bin ma ko joxee sax am na ñoo xam ne dañ ci xaw a tiit tekki waaw lan mooy tekki mooy pajuk aajo waaw mooy pajuk aajo waaye rawante bii ak xëccoo bii nga xam ne moo nekk ci sunu dund bii ba nit ki jaral ko muy iñaane nit ba nit ki mu jaral ko muy gàllankoor nit ba nit ki muy jarbar nit ñàkk xam lan mooy tekki rek moo ko war mais boo gàllankooree nit kenn du tee faw am ku la raw faw am ku la ëppale ki am xam-xam am na xam-xam ba géeju waaye bu doxee tuuti gis ku ko gën a géeju ki am alal noonu kon yooyu yëpp li ci ëpp solo mooy nit ki doylu nit ki faw mu doylu soog di mën a nekk ci ab goxam man faa liggéey léegi tomb bi nga xam ne mooy topp mooy nit ki nan lay def ba tekki ngir nit ki tekki nan lay def ñu jël ci exemple ci borom dëkk bii di borom Daarul Muxti maam Ceerno Ibrahima yàlla na ko yàlla fayal nga xam ne mën nañ koo jàngale ci àdduna bépp mu doon koo xam ne buñ ko jàngalee waxuma la développement réew bi mais àdduna bi ci boppam mën na koo développer. maam Ceerno Ibrahima 1912 la ko sëriñ bi yabal fii di Daarul Muxti ne ko demal sanc ko ndax bi muy ñëw sëñ Tuubaa daf koo jox dund ne ko fii ak nangami at na nga fay dund ndax daf koo jox ay moyens ndax daf koo jox matériel ndax daf koo jox ay jiw ay matériel yoo xam ne da ciy man bu demee man cee bay wala sax bi mu ñëwee àll bi
rab yi fi fekk mu mën a jëflanteeg ñoom déedéet daf ko yabal rek ak tegtal yaag la ca am yëpp ba mu ñëw Daaru Muxti mais bi mu ñëwee ab àll la fi fekk ab àll bu lëndëm këris ay rab nekk fi mu fas yéene ko defar ba man fee jariñu di fi jariñe moo tax boroom xam-xam dafa wax ne nit ku ne war ngaa xam liy dara ak li du dara ak liy nuru dara te du dara liy dara ak li du dara ak liy nuru dara te du dara liy dara ñëpp xam nañ ko li du dara ñëpp xam mais liy nuru dara te du dara mooy li ñuy sonal ñun dañoo am ay référence maam Thierno ci njàmbaaram mu ñëw Daarul Muxti keroog wax na ne ci mbaarum ngeer ci la fanaan ànd ak lim bu néew ñu wër ko taal ay sébbu ñii di rey ay jiit ñii di rey ay jaan ñii di dàq rab yi waaye léegi nag xool leen booba ak léegi te booba kat dëkk yi ñu wër am na dëkk yu ñu wër yu ci bëri yoo xam ne maam Thierno fekk na leen mais jàmbaaram ak jomam ak fitam ak ngorom ak nangoo liggéey moo ko egsi fii mu egsi bi mu ñëwee mu gor àll bi li ci yéeme sax mooy li mu gor 40 kilomètres carrés kenn déggu ko fenn moom yaakaar naa kenn déggu ko fenn ñeent fukki kilomètres yu mag la Thierno gor ndax daf koo goroon pour occuper ko rek pour ak njabootam ëllëg bu ñëwee am fu nekk wala yooyu déedéet maam Thierno daf koo goroon ba pare daan ko jariñoo di ci jariñe wax na ne sëriñ Siréloo dugg na ci toolub saañaam boo xam ne suba ba tisbaar mënta génn tool bi benn toolam waaye yan pexe yan stratégie la maam Thierno teg ba bi mu ñëwee mu réussir loolu lu am solo la yan pexe maam Thierno bi mu fiy ñëw fexe na ba mbooloo mi mu àndal am na ca kuy wulli ay der ñu di ko wax wuude am na ci ñoo xam ne ay tëgg lan mu ànd ak ñoom am na ci ñoo xam ne menuisier lan def mu ànd ak ñoom am na ñoo xam ne mbay lan man mu ànd ak ñoom maanaam xeeti métier yëpp la maam Thierno boole tànn ca ña ko man mu indaale leen ngir ñu taxawal li ñu taxaw xeeti métier yëpp la indi ba fi mu ne nii bari na ci ñoo xamante ne si seeni maam loola ba léegi tëdd ya ña ngi koy doxal te loola ca maam Thierno la jóge woon ba muy jóge Mbàkke Kajoor di ñëw fii réussir loolu mu doonoon ku am jom te jom doon am lu am solo loo xam ne nit ki mënul réussir mënul tekki te amul wax na ne bi ko fi sëñ bi bàyyee am na at moo xam ne muy jënd lu dund pour mu jënd dund rek jafe-jafe da ko cee am ñu koy jaay njëggu seer coono yu metti xëy na ñooña du woon bañ ko wala dara sax mais ragal tubaab bi ndax booba ku jege lu bokk ci sëriñ tubaab rek jàpp nañ ne mën ngaa am ak nasaraan bi problème mu daal di xas daal di wax sëñ Mandumbe ne ko sëñ Mandumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko loolu la ko jaayee jënd ko bu fekkee mbay rek moo koy maye dootuma ko jëndati ca at moomu wax na ne ca la maam Thierno bàyyee jënd dund ca la bàyyee jënd dugub kon exemple la ci maam Thierno ni mu def ba réussir loolu yemul ci mbay kese maam Thierno moo dàqoon na sàmm fii da daan sàmm
da daan bay wax na ne daan na wax xas gum daan xas taalibe yi soññ gum leen daan soññ daan na leen wax ne leen góor dëgg day yaa péng góor dëgg day yaa péng yaa péng mooy booy bay nee na bul bay benn gàncax rek bayal dugub bayal gerte bayal ñebbe bayal saaña nee na bu bii nangut bee nangu te loolu lépp ci stratégie la ci xam-xam la ci waajal sa bopp la américains yi ñuy wax li tax ñu yilif àdduna bi loolu la mooy Amérique boo fa demee di liggéey ci ay heure lan lay fay ndax dañuy bëgg kii mën nga liggéey ci société bi 6 heures de temps dem fee liggéey fa 6 heures de temps dem feneen liggéey fa 6 heures de temps waaye yor mel ni métier risque la mën naa cee joxe exemple rek Covid bii jàll bëri na entreprise yu bëri yu daanu ci àdduna bi bëri na société yu bëri yu daanu man mii di wax ak yéen laal na ma man muy sama entreprise bi nekk Touba nga xam ne dama am ay partenaires yoo xam ne Algérie la nekk may liggéeyandoo ak ñoom ci wàllu électronique lépp loo xam ne da doon bàyyi ko bitim réew di ñëw rek am nga impact ci Covid bi booba ak léegi amaguma benn conteneur boo xam ne jóge na foofu ñëw fii kon loolu déjà nga war a place di ko fay wut ay employé li ko waral dëgg-dëgg mooy àdduna bi ci boppam moo am perturbation moo jaxasoo Chine ñoom ñoo ëpp ci liñ daan importer exporter di ko indi ci biir réew bi ci yeneen réew yi mais bu fekkee yow da nga daan jëlee Chine benn bagage daan ci fay transport $5,000 fi ne yaa ngi ci fay $20,000 li ko waral mooy conteneurs yi dañuy ñëw te duñ dellu transport bi yokk li ngi mel ne événement bu jotee ñu ne màggalu Touba transport bi dafa yokk paas yi dafa yokk ndax chauffeur bi bu demee Touba du yàpp day dem wàcce fa client yi daw gi muy dawaat gasoil boobu muy dox di demaat loolu faaw mu teg ci dara pour mën cee génne kiyam kon Mame Thierno loolu moo tax man bu fekkoon damaa yoroon benn business kese rek heure bi waxatuñ ko dan may yoroon sama kër wala sama njaboot te loolu dal na ñu bëri ci réew mi am na entreprise yu bëri yoo xam ne fayit nan ci adduna bi ak fépp looloo tax Mame Thierno njàngaleem léeg-léeg ñu di ko jël di ko teg dafa am solo moo tax mu ne góor dëgg day yaa péng mbay la wax waaye métier yëpp mën na cee dugg ndax menuisier bi mënul bi muy tàmbali dafa créer entreprise am di jënd bant di ko yett di ko jaayat ndax foofu rek la war a yem est-ce que bu demee fii ak mënul ne fii ak 5 ans man mi ngi menuisier fii ak 5 ans sama objectif mooy bant yooyu fa ma koy jënde damay fexe ba man am sama boutique boo xam ne bu ma soxlaatee bant sax man moo may jaay ku soxla bant ci dëkk bi moom nga fi ngay jënde ndax tailleur bi mënul def noonu tissu yi nga xam ne dañ koy jënd di ko ñëwaat di ko jox mu di ko daggaat di ko kii ndax mënul def noonu ndax commerçant bi dafa war a yem ci boutique am rek boutique su ndaw di joxe dépense fexe ba tabax këram yem foofu ndax commerçant bi warul am yittey nag fexe ba nga xamante ne si fii ak juróomi at fii ak fukki at damay fexe ba kuy jënd marchandise maa la koy jaay ci dëkk bi damay fexe ba doon grossiste maçon bi mën naa fexe ba
mu ne booy sàmmal ginaar sàmmal xar sàmmal bëy sàmmal nag moom da cee boole woon sax ay xëti ak autrice Banjoli maam Thierno Birahim wax na ne xëti yi lim yoroon na ci lim boo xam ne ki daan yor saaku pepp bi bu ko mosaan bënn di dox balaa wàññiku saaku pepp bépp xëti yi lekk nga xam ne maam Thierno xëti yi ak gétt la ci amoon picc yi ñuy wax Banjoli muy autrice moom it noonu la ci amoon ba moo waral ñun lu war a sante yàlla bu wér a wér baat boobu Sëriñ Tuubaa waxoon ànd ak man doy na waaye ànd ak Ceerno ëpp na baat boobu autrice yooyu ñoo ñu ko may wax na ne sëñ Abdou Khoudoss a ko nettali fii la yabal sëñ Omar Diop ma nga woon ca mbooloo ma ko yóbbu woon ñu yóbbul sëñ bi addiya jooju njaareem xam naa raar gim raar wala rëy gëm rëy wala xëy na yitte la sëñ ba yëg daal ba wax loolu moom xëy na kiwuñu waaye nag joxe addiya di joxe addiya joxe nag joxe xar joxe bëy joxe kii ba ay autrice nga yëkkati ko yët ko sëñ Tuubaa mbooloo moomee demoon sëñ bi ne leen ànd ak man doy na waaye ànd ak Ceerno ëpp na mu rëy lool ci ñoom bi ñu ñëwee ci maam Ceerno Birahim mu laaj leen yoon wi nu mu demee ñu ne ko li sëñ bi wax de rëy na lool mu ne leen Sëriñ Tuubaa du wax ngir lu neex nit te lu mu wax yàllaa ko wax du wax ngir lu neex nit du jay kenn te lu mu wax yàllaa ko wax kon ñun waa daaru war a noo sant yàlla bu baax te góorgóorlu te xam ne am nañ loo xam ne mën naa wax ne mën na noo wax ne kenn amu ko ànd ak man doy na waaye ànd ak Ceerno ëpp na loolu dañ ko war a jël teg ko mu bañ a doon lu ñuy ndamoo wala lu daan wax askay rek waaye lii ñuy waxtaane ci maam Ceerno jël ci référence au lieu que ñuy jël ay Paul ay Jean ay Mendes yooyu ñun dañoo am ay référence yoo xam ne amul fenn li ëpp solo ci waxtaan wi nag mooy te sëñ bi wax ko léegi ne ma yaa ma fi bàyyi mooy jikko yooyu ak melo yooyu ak njàmbaar googu ak pëstéef googu ñu fexe nag kenn ku nekk boo fi jógee la nga nekk nga fas yéene nag ne man ginnaaw xam naa ne maam Ceerno Birahim ak taalibe yi yim àndaloon nii leen tabaxee seen dund nii leen fexe ba tekki kon man te génnuñu seen gox fexe nan ba tekki te génnuñu ci gox bi Daarul Muxti ñoom bi ñëwee fekkuñu fi dara tekki ba li ci gën a yéeme réew mi ak doon foo xamante ne ci am na at moo xam ne dañ ne ak dund amu fi man am na ñu ne Afrique de l'Ouest mais réew mi li gën a wóor mooy Sénégal àggoon na ci at moo xam ne li ñuy wax sécheresse moo fi am dund amu fi kenn rek moo fi amoon ay réserve muy maam Thierno tubaab yi ñëw fii sëñ Abdou Khoudoss sax da koy faral di wax ne ñaar yi ñoo mos a dajee ci moom muy lettre jóge njaareem ci sëriñ bi mu ne nan yónnee dund njaareem ci kër gi ndax dund gi dafay jeex sëñ tubaab yónnee lettre maam Thierno di ko laaj dund ñu yónnee ko njaareem tubaab bi yónnee lettre moom it di laaj maam Thierno dund te booba mën na noo wax ne tubaab bi mooy président de la République du Sénégal mën na noo wax ne Afrique de l'Ouest tubaab bi moo ko jiite woon kon loolu jàmbaar moo ko may loolu mu am léegi nag yaa ngénd gi liñ ci jublu mooy nit ki booy sàmmal lu bari sàmmal nag sàmmal xar sàmmal bëy mu ne boo fekkee da ngay sàmm ginaar nga am gan goo xam ne ginaar la yellool bëy day mucc ndax boo amul woon ginaar bëy bi ngay rey waaye bu fekkee da nga am gan goo xam ne am sëriñ Njaay la da nga koy mën a reyal ginaar waaye boo amee kilifa gu mag am sëñ Ahma da nga koy mën a wutal gàtt bu baax waaw wala nga dem ca gétt ga mën koo wutal yëkk bu baax kon maam Thierno loolu la ci jublu woon waaye moom sàmmam li ci gën a yéeme mooy maam Thierno 9 espèces la daan sàmm fii da ngay seen koo xam ne day sàmm bëy ñu naan géttug bëyam nga wala géttug nagam nga waaye maam Thierno amoon na ginaar amoon na bëy amoon na nag amoon na xar
amoon na gëléem amoon na mbaam amoon na autriche amoon na naat amoon nay pitax ay xëti te lu ci nekk gétt la ci yore boo xamante ne si nu mu ko soobee noonu la cay jëfandikoo. doy na exemple rek tey jii bu ne la maam Thierno buy yóbbu sëf yi ci Serigne Touba téeméeri sëf lay yóbbu yii nag la ñu doon bëy xar nag ak mbaam ak fas ak gëléem yi nga xam ne mënunoo sëf dañuy duy ba mu fees dem yóbbu njaareem te dara dootu delsi ndax bu amul woon gétt dana ko mën a réussir. daf daan sàmm mbaam yi dafa am ñoo xam ne mbaam rek lañ daan sàmm mbaam rek lañ daan sàmm ko mu daan sàmm mbaam moo waral bu soxlaa mbaam yu ko yóbbul dund njaareem mu mën ko am. kon looloo tax mu wax ne góor day yaab njëdd. kon ñun ndax danoo war a sàmmi wala waruñoo sàmmi loolu moom du question ndax danoo war a bayi wala waruñoo bayi loolu du question. lu maam Thierno Birahim daan def njaboot gi daan ko def kon jàppuñu ne am na koo xam ne war naa jommale boppam sàmm wala mu war a jommale boppam mbay. mu ne góor dëgg maam Thierno dellusiwaat ba pare ne góor dëgg day yaa pexe. góor dëgg day yaa pexe bi mu koy misaal dafa mel ne adduna bi ñëpp dañoo nekk ci ak kàmb am pax kenn ku nekk say pexe moo la cay génne kenn ku ne kenn ku ne yaay fexe ba réussir kenn ku ne yaay fexe ba teg mën nañ koo jàppe noonu rek. ay pexe mooy waral nit ki jàng bant ba mën koo yàq nit ki ay pexe mooy waral mu dem jënd benn produit ñëw teg ci fukki dërëm tegaat ci juróom ñëw jaayaat ko man cee am dara ay pexe mooy waral nit ki dem di sàmm. waaw kon nit ki faaw mu am ay pexe bu ñuy wax pexe nag mooy pexe mu jub loolu it lu am solo la. kon bokk na ci liy tax a tekki mooy yi nga xam ne si borom daaru dénkoon na ko ñi mu àndaloon nga xam ne jël nañ ci référence mu doon exemple boo xam ne daanaka mën nañ ci waxtaan ba waxtaan wi jeex. mu bëggoon nag ku am jom maam Thierno ku am jom ndax liggéey ak réussite wala tekki am na jikko yoo xam ne faaw mu ànd ak moom mooy li ñu waxoon léegi rek nit ki faaw mu defar jikkoom defar meloom am fit woo xamante ne ci njub la koy jëmale am ngor baat bu ko ñoroon danaan wax ne ñett lay ñaan sama borom mooy diine ak ngor akuk taalibe bu ma sama borom namee may benn yàlla nay ngor. wax nañ ne Sëriñ Abdou Lahad mos na koo gane si mu yeewee ko baat bu am solo boo xam ne taalibe yépp wala képp ku bëgg a tekki ku bëgg a réussir baat boobu war nga koo jël teg sa kanam. gane si ko am fi ay fan mu woolu ko ne ko ñëwal waaj bokk na ca lam ko wax mooy barke bi nekk fii ci dëkk bi wala ci kër gi yépp sa bàyyi ko fi def. booba lépp a ngi ci kër gi wax na ne maam Thierno bu yeexee tijji day mel ni bisu luuma daa xew ci dëkk bi waxuma la kër gi nga xam ne lépp a ngi fi lépp amal na ko boppam waaye mbooloo mi koy ziyaara si da ngay jàpp ne bisu luuma daa nekk ci daa xew ci dëkk bi. ba mu egsee mu ne ko benn baat laa lay dénk boo xam ne fu sa bàyyi àgg moo ko fa àggale mooy jom fu sa bàyyi àgg moo ko fa àggale muy jom. nit ki dafa war a xas dafa war a jël engagement
dafa waroon a wax ne man lii ginnaaw ba dogalu yàlla ya wéyee nag nga xam ne yàlla moom mooy sabab kenn mayul boppam nag nit ki faw mu xam boppam ne kenn mayul sa bopp yàlla mooy maye. doomu aadama warul ñee man personnellement man sama gëm-gëm lay wax doomu aadama warul ñee ku dut ki ko gën a jub rek lan war a ñee nit wala ak taalibe wala lu baax waaye ay alal ak ay yii nii kenn waru cee ñee nit da ngay am jom rek dox wuti ca boo amul léppit sa aajo dana faju kuy liggéey te yàqu faw sa aajo faju kuy liggéey te yàqu faw sa aajo faju kon nag baatu tekki ginnaaw ban tekkee lan mooy tekki jël maam Ceerno Birahim jël ko def ko comme exemple ak mag ñi ba ci sëñ Mouhamadul Awa Balla lan moo waral baatu ndaayaan jom moo ko may ndaayaan yu bari xamuñu lu ñu firi alaaji bàyyi sëriñ Sàll mi wax na ma ne sëñ Moodu bu nu mosaan nekk ci tool yi li ñëpp sasoo moom la daan sasoo te Ceernooy bàyyam li ñëpp sasoo moom lay sasoo waar wi bu ñëwee ba ñëppi sasu lu ñëppi sasoo moom lay sasoo bu nu mosaan di ruuj daay yi mu daan nekk di taalu yi mu daan taal looloo indi ndaayaan bi nga xam ne ci jom la ko amee ci liggéeyal bàyyam moo waral mu am li mu am nit ki bu bëggee tekki war naa taxaw temm ci li koy may am itte bokk na ci liy tax nga tekki ci sab gox mooy ginnaaw ba nga gëmee ne am gëm-gëm am pas-pas ne mën na maa tekki sama gox nag am yàqin sax ngay am ne mën ngaa tekki sa gox mooy nit ki war naa am pas-pas war naa am li ñuy wax patience ñu bëree bëri boo séenee mënuñoo réussir suñ gox yi wala mënuñu cee mooy tooba saxal baa ma sulli waaw da ngay ji tey mu sax tey rek nga meññ tey bëgg a kii te loolu bu amee sax maam bu mënoon a am sax est-ce que nit ki war naa ci conscience am ndax dana la jik ubbi bitig tey am ci million tey jekki ci tey di ci dawal oto tey am ci étage tey ndax loolu xel nangu na ba àdduna sosoo ba léegi mësul am Sëñ Blaat daf ne woon ku fi gis ku am lu baax te sonnul na ma ko wax man Abdou Lahad xam ku fi gis ku am lu baax kon nit mënul tekki te sonnul kon investissement bi ngay def moo xam mbay la moo xam commerce la lu man di doon dafa laaj nga ba nga xalaatee ba def ko nag nga toog xaar am objectif ba pare nag la cay risque nga xam ko ñu bari dañuy jukk rek investir mais liggéey bu mën di doon métier mu mën di doon am na ay risque mbay mi am na risque commerce bi am na risque même ouvrier bi am na risque mais da ngay seen koo xam ne day xalaat fa mu bëgg a dem te xalaat lu ko mën a gàllankoor risque bu njëkk bi mooy nit ki faaw mu gëm ne lii muy waaj a dugg am na ay coono léegi nga am yitte nag ju kawe ndax nit ki bokk na ci li koy tax mu réussir mu am yitte ju kawe yitte ju kawe moo waral tubaab yi di xool jaww ji di xool weer wi ba xëy na ca lay toog yitte ju kawe la loolu moom ndax mën naa nekk wala mënul nekk tubaab yaa ngi dem ca weer wa di la wax daa ñuul daa xees suba lay feeñ suba lay kii loolu kon yitte ju kawe moo ko maye kon nit ki pour mu réussir ci goxam faw mu am yitte ju kawe maanaam mën nga xalaat yu weesu sax sa gox waaye nag mbay sa wewu tànk tàmbalee ko sa gox xool environnement bal
la fay réalité nga xam ne xam-xam mënul ñàkk li ñuy waxtaane nii nit ki mënul réussir te amul xam-xam xam-xam nag benn da nga koy jàngi wala nga gëstu ko wala nga laaju ko wala nga fekk koo xam ne am na expérience mu yóbbaale la yëpp ay xeeti xam-xam la waaye néewuñu la rek da ngaa war a dem ca école ba wala da ngaa war a def ay études daanaka mën naa wax ne man sama classe gi sax jàpp na ne looloo tardé réew mi études yu bëri rek di xalaat rek di teg ñooñu dañuy mébét itte ak mébét bokkuñu itte mooy nga xool lu sori ne dama faa bëgg a dem mébét mooy nga toog di bind rek di xalaat di teg rek suñ mag ñi nekkuñu woon foofu action lan xamoon dañ daan dem ci tool yi maam Thierno jiitu sëñ Modou Awa Balla topp ci njaboot gi topp ci ñu nekk ci rek ba am résultat di xiif di mar jafe-jafe yu ne fekk leen waaye ñu muñ ko ndax bu ñu waxee réussite bi te waxuñu coono yi nit ki mën naa jàpp ne ñu ko waxtaan woon wax na ne woon sa gox nangam ak nangam mais fii nit dee na fi bàyyi damaa mar ba xëy faat ci dëkk bii coono bu ne nit daj na ko koso gii rek wax nañ ne donga yi mos nañ di dem di rooti ànd ak jëwriñ ji am ci koo xam ne ndox suuf da koo laal nga xam ne ndox booba ni jafe gum jafe rek ñëw nañ ba jub dëkk bi mu ne ko man de daa mel ne ndox suuf damaa laal mu ne ko na nga fexe ba benn toq bu mu wadd ba ba ñuy àgg ci dëkk bi mettit am na fa ba nit jël loxoom fekk ñàngoor jox ko naan ko rey ma ndax matt ma ndax ma dee ngir aw mettit ak coono boole koog bi mu ñëwee fii am ñu gàntal ñu ne ñoo xam ne dañ ne ko li nga bëgg du am mu ne man li ma Sëriñ Tuubaa sant danaa ko def kon résultat bi day lu am solo kon itte ju kawe dana tax nit ki fa mu bëgg a àgg mu àgg fa itte ju kawe ba tey am na ak wuute ak jom itte ju kawe am na tuuti ak wuute ak jom jom mooy boo jugee di dem ne man kat damaa investir damaa bëgg a mbay wala damaa bëgg a nàngam ba teg say programme ba pare jom mooy la cay mettit nga muñ ko ba àgg fa nga jëm kon itte ak jom dañuy ñaar yoo xam ne xaw na noo jege waaye bokkuñu kon nit ki bu bëggee réussir faaw mu am pas-pas am gëm am itte am engagement am patience ci lu mën di doon loolu dana ko dimbali bu baax a baax a baax ba mën a réussir tekk ci ab goxam yàkkamti dana tax nit ki fa mu bëgg a dem du fa dem mooy patience bi mu doon wax rek man nag li ma gis fi mu ne nii wax dëgg yàlla man sama xalaatu bopp en tant que koo xam ne ndaw laa nekk ci dëkk bi li ma gis mooy ndaw ñi danoo yàkkam seen àdduna naa xëy rek àgg fa ma jëm te loolu mel na mag nee na ma nit ki bu àggee fa mu jëm fu mu jëmati fa nga war a yem boo fa tàmbalee foo jëmati mooy waral gàtt fan yi bëgg a xëy rek doon mi sut ñëpp raw ñëpp romb ñëpp loolu yàkkamti moo koy waral nit ki lam yor na ko doyloo tey dox ndànk olof yi dañ naan toq moo gën yuréet moo xam da ngay bay moo xam da ngay sàmb waaye yàkkamti wala di xool koo xam ne xëy na ba mu jógee booba sax yow yéewoogoo wala nekkagoo léeg-léeg ngay jël exemple ci koo xam ne ba muy réussir wala ba muy kii booba yow juddoogoo sax nga bëgg a xëy suba romb
ndax loolu xel nangu na ko du may yaafus waaye danaa xam fu may teg sama tànk fu ma teggi sama tànk danaa xool fa ma koy tegaat ba àgg fa ma jëm kon loolu moo ëpp solo ci li nga xam ne moom mooy patience nit ki toog gi mu war a toog xaar ñàkk patience moo waral nit ki jël ak gaal di sacrifier boppam di dugg ci risque boo xam ne kenn xamul lu mu doon man jàpp naa ne man ku ma yóbbu woon ci ndox mi tefes ga képp rek teg gaal gi boo ma fa bàyyee tuuti rek sedd bi rey ma waxontuma laak nag nga jël risque jaar ci nag naan damaa bëgg a tekki ak ndox mënul passé lool dëgg la ñun Sénégal wala ñun murit suñ jom moo bëri duñ leen yedd sax dañ leen yërëm te conseiller leen waaye suñ jom moo bëri ndax murit boo ci gis ma nga naan la ñaanal ma am ay xéewal ba liggéeyal sëñ Tuubaa ñaanal ma bokk ci milliardaire sëñ Tuubaa yi kon murit bi wala taalibe bi wala jullit bi milliard bi wala million bi moom waroonoo xam lan la koy doyee ndax da koo doyee pour puukarewu wala da ko doyee pour denc wala da ko doyee pour noos mi ngi yaakaar bisub sëriñ Tuubaa ñëw màggalu Tuubaa ñëw ba mu jëf ci mi ngi yaakaar lu mu yóbbul sëriñ bi kon yëg-yëg boobu dañ koy nangul ñooñu waaye nan def ndànk te xam ne yàlla fàggul nañu lépp te nit ki bitim réew ak biir réew mi fa wërsëgam nekk faw rek lam ca war a jot dana ko ci jot waaye am na risque yoo xam ne wax dëgg yàlla man sama xel jàpp naa ne jëru ko nit ki mën naa jaar ci voie normale wuti këyit man mi def naa ko su ne jaar naa fa wut ay këyit mënumaa am yàlla dogal Sëriñ Moustapha may yàlla suñu borom dolli ay leer mu may ma mu Abdou Diouf may ko ay passeport président Abdou Diouf mu may ma ci ma dem tukki benn këyit laa manqué lu ñuy wax réservation hôtel ñu delloo si ma te mënoon na maa xëy suba daggaat billet dem mais damaa far gedd tukki ba ñëw fii jël engagement toog ak conseil yu ma samay kilifay conseil ak digal yu ma digal ma toog muñ xaar fi yàlla xool nag ci mag ñi ndax dëkk beet bu ñu jàpp ne ñi tukki tekki nan waaye am na ñu toog ñu bëree bëri ñoo xam ne mën naa leen ci limal ay exemple yu bëri yoo xam ne fii leen tekkee ci dëkk bi manal seen bopp manal ñeneen waaw yu bëri professeur Assane Niang mën naa ko jël comme exemple xam ne fii la jànge dem université ñëw nekk ci lycée bii di jàngale mais li ci gën a yéeme nga xam ne jël naa ko am exemple bi mu nekkee université jàng bu nawet jotee da daan ñëw fii ci toolu baayam yi di bay ma doon xale bu tuuti di ko xool jël ci moom référence ànd ak ay rakkam ay doomi baayam ñu jël engagement toog ci dëkk bi fexe ba ñoom bu ñuy delluwaat université kenn du leen jëndal ay fourniture te loolu noonu mu ko defee mën naa cee lim ñeneen ak ñeneen ñu bëri benn bis mu xëy sax enseignant boobu mu doon def mu bàyyi ko dem créer entreprise am doon opérateur économique ba fi mu ne nii mi ngi ci transport bi mi ngi ci domaine yu bëree bëri macha allah yàlla na suñu borom jàppale mais day koo xam ne dafa comme que dañuy waxtaan ci sa gox te ñi ngi Daaru Muxti ñu jël ci moom exemple mercerie li ñuy wax mercerie moo ko njëkk a tijji fii Daaru Muxti ci 375 000 francs te dem na bay génne azaka lu ëpp 375 000 francs di ko yót Sëñ Abdou Khoudous la tax ma xam ko mooy damaa dem ma nit génne azaka yót ko Sëñ Abdou Khoudous ginnaaw azaka man sama njàng soriwut mën naa koo jox koo xam ne waruma koo jox man dama kaa daan dem rek jox ko man dama bokk ci daanukat yooyu nga xam ne sëriñ bi moom man dama ko jox sama lépp sama turu doom ak samay nangam yooyu yëpp sama yoon nekku ci waaw man dama joxe sama bopp te yàlla tax ak ngir jëmmi sëriñ bi bu ma génnee sama azaka damay dem xool sama wasila ma jox ko nam koy def sama yoon nekku ci moo ne ma Assane Diop ñaa xam nga ko mu ne waaw mu ne ma
saa bu génnee asakaam nii la koy def looloo waral ma kii ay exemple tey mënuloo jël exemple ci dëkk bii kenn ngi ci jotaay bi koo xam ne maa ngi koy gis fi la jànge école mu Serigne Mouhamadou Awa Balla bii la jànge muy école 3 nga xam ne bërki dee moo njaay la tekki fa ba dem jàngi enseignant xam ñëw toog ci dëkk bi di servir ab dëkkam ab enseignant la waaye léegi loolu bu du tekki yor këram yor njabootam di faj ay aajo di jël ay nit di leen jàngal xam-xam kooku bu tekkiwut kan moo tekki kon millions yi ñu jàpp ne mooy tekki nan ko jàppe ab outil mooy ñiy defaraat jumaa ji am na ñoo xam ne ay marteau lañ yore ndax mënul ñàkk ndax yitte ji moo ko laaj am na ñoo xam ne ay turé lañ yore baykat bi buy dem ci tool bi wala lawbe bi day soxla aw semmiñ loolu outil la mënul ñàkk kon xaalis bi nan ko doyee loolu nan ko doyee ab outil jëf ci lu baax taxaw ci sunu njaboot ñu jàng am xam-xam am diine teral sunuy waajur dimbalante ci sunu biir dimbalante sunu biir nag dafa bokk ci tekki sa gox bokk na ci métier ma nga yore nga fexe ba mu bënn ba nga mën caa jariñu di ca jariñu mooy créer entreprise maanaam créer ab société bu dee téyeer bi na fexe bay employé ay nit ñu nekk ci moom mu am objectif bu nag accompagner leen ban mën a doon ñoo xam ne ëllëg dañuy mën a demal seen bopp ndax it bari na ñoo xam ne dañuy xaw a fiir ci li nekk ba nit ki métier mi mu nekk ci yow da nga koy def noo xam ne ala kulli xaal du mos a tekki salaire rek lay am di dem këram ba xëy suba màggat loolu baaxul loolu moom dama koy dénoncer ñëpp di ko dégg du dee maa nga ca waruma koo def bu keneen ku cay nekk waru koo def jàpp nit ab surga rek di sëf ba benn jour yàlla jeexal ak dundam rek loolu amul njariñ nit ki ñi nga nekkal da nga leen a war a labiré ci xam-xam bi nga yore ba tekki nga fexe ba accompagner leen dimbale leen olof daf naan gunge bu yàggee ñaaw ñun commerce bi ñu def bari na ci ñoo xam ne dañuy xëy suba perte wala nit xëy suba buuf jël kees ga jël ko yóbbu looloo koy waral mooy nit ki day dem ba lim lay servir maanaam ay millions mu di la ko récolter nga ko cay jox ay dërëm wala ay ñaar dërëm day mujj ak kiñaan dab ko loolay waral nit ki di def détournement bu dee koo xam ne daa nekk ci tool yi loolay waral bu demee ca tool ya xol bi du may mu mbay mu set bu dee yeneen ak yeneen kon baatu tekki nan gëm ne bari na ñoo xam ne tekki nan te yëguñu ne tekki nan métier yëpp maçon bi transporteur bi li ma koy conseillé daanaka booy tàmbali dafay mel ne da ngay dem ne man damaa bëgg a jàng oto ñu jàngal la oto waaye sa objectif mooy jàng oto ba am ay oto jox ko ñu ngay jàngal ay nit ñuy jàng oto loolu mooy yitte ju kawe nit ki dafa war a fexe ba métier mi mu nekk man damaa ñëw ne damay jàng oto waaye damaa bëgg a nekk nag transporteur loolu mooy objectif loolu mooy xas engagement boobu ngay jël fa nga bëgg a àgg moo la fay àggale engagement boobu ngay jël fa nga bëgg a àgg moo la fa àggale kon yow toujours jàppal ne oto bii boo ko jàngee ba pare am nga beneen étape amaat beneen étape bi nga xamante ne si moom nga toll mooy jàng waaye na nga jël sa bët teg ci ne oto boobu ngay jàngee war ngaa mën a dem ba amal ko sa bopp di dawal yor sa bopp yor sa njël yor sa njaboot waaye ndax da ngay yem ci loolu war na maa mën a doon dem nag ba doon am Njaga Njaay yore samay oto yu bëree bëri buñ la nettalee histoire u Alaaji Njaga Njaay
foofu la jógee ab horaire la yoroon benn oto la yoroon juróom-ñetti fukk xawma la daan teg fii ci pénc yi waaye yitte ju kawe ak pas-pas moo waral mu dem ba daanaka ñu mën a wax ne junniy oto am na ko wax na ne daan na wax ne ku mën a jóge Tëngéej ba Dakar te dañoo ak sama oto ma may la oto te loolu engagement ak yitte moo ko may ndax fii la nekkoon ci dëkk bi nit ñi xam cosaanam xam ne ba muy tàmbali ci lu tuuti la tàmbalee ba àgg fi mu jëm kon métier mu man di doon nit ki war naa jàpp ne mën na caa tekki waaw xam naa liñ bëgg a wax lépp du ci xaj waaye nag ñu wax tuuti ci commerce conseiller ki nga xam ne dafa jug ne dafa bëgg a commerce nit ki pour mu réussir ci commerce li ma koy njëkk a conseiller bu jugee ne dafa bëgg a commerce ndax commerce laa xam moom laa gën a am expérience li ma koy conseiller mooy na fexe ba commerce ba la muy dugg mu doon produit boo xam ne produit bu nit ñi bëgg la mooy li Sëñ Fallu waxoon waaje rek da ngay jaay lu nit ñi bëgg te dee ci def lees xam maanaam de prix bi nuñ ko mën a waxee waaw dee ci teg lu nit ñi mën a jënd waaw premier point bi mooy nit ki bu fekkee ne dafay kiy étudier ba xool ne dafa bëgg a jaay ginaar yor poulailler ne dama bëgg a yor ginaar na xool ne Daaru Muxti réalité yi mooy ginaar boo ko fi produire dana jar wala alimentation boo ko fi defee wala quincaillerie yi dana jar kon loolu mooy tomb bu njëkk bi ci topp mooy prix bi ngay jaayee na doon prix boo xam ne li tubaab di wax ko compétiteur na doon prix boo xamante ne si bu duggee ci marché bi da nga mën a wujjeeg say morom da nga mën a jaay ñi nga fi fekk wala ñi nga dendal buñ jaayee da nga mën a jaay kon na doon prix boo xam ne na nga ci teg loo xamante ne si lu xel nangu la maa ngi koy conseillé mu fexe ba wut place bu placé mooy nit ki bu fekkee daa bëgg a commerce ñëw fii ci jumaa ji ubbi fa bitig yaakaar naa loolu xel nangu ko wala mu dem ba ci ginnaaw dëkk ba ubbi fa bitig da ngay dem ca marché ba wala nga xool benn carrefour bu baax fu am stratégie fu am visibilité lu tubaab di wax visibilité foo xam ne ku ko romb gis ko foo xam ne nit ñi li nga leen di jaay aajo woon nañ ko danañ ko gis nga exposé ko foofu bi nga amee loolu lépp ba pare nag nga am communication bu baax yaakaar naa adduna bi fi ne àgg nañ ci lépp lu waay bëgg a jaay mu jar rek na nga ko jaarale foofu communication bu baax nag rajo yi ci lan télé yi ci lan internet bi ci lan waaye bi ci ëpp solo mooy accueil yow miy commerce métier yëpp sax maçon bi tey ki koy liggéeyloo am na nu mu koy accueillir mu wax ak moom mu jël sànc bi jox ko keneen commerçant bi tey nit ki mën na ñëw ci place bi nga am noo ko accueillir bu demee dootul dellusi te tubaab nee na le client est le roi client bi mooy buur moo la fi bàyyi moo tax nga ubbi say bunt bu ñëwul da ngay doo dem li nga bëgg a def doo ko réussir kon commerçant bi faw mu am ubbiku ak kay nag dafa bëri nit ki mën nga ko xool ci bët rek ñàkk ko am na nooy xoole nit mu xam ne kii dafa yaruwul wala kii lan moo tax mu may xoole nii man maa ngi ñëw di jënd mu dema xool léeg-léeg nit woote téléphone ci place bi nga am na nooy waxee ak moom mu ne waa place boobu nangam ak nangam mooy accueil visuel sa bët ni ngay accueillir face à face jàkkaarloog nit ki langage bi ngay wax ak moom terme yi ngay wax ak moom boo demee ci banque yi boo demee ci Sonatel ak entreprise yu mag yi da ngay gis ñu former ay nit mais loolu du dara
mooy nit ki ci boppam am na lu yor loo xam ne yow moo la fi bàyyi na ngay def ba jot ca kooko ay teggin moo la koy may. kon teggin dafa am solo ak daanaka mën na noo wax ne ay teggin la te Sëriñ Tuubaa nee na ci naxaju lépp lu waay di sàkku te boolewu ci ay teggin du ko am. kon bërëb moo xam maa ko moom moo xam yow yaa ko moom fexeel ba ña ngi fay teg ñu am ay teggin waaw kon daal loolu dana bokk na ci liy tax nit ki buy commerce mu réussir ci. beneen bi ci tege mooy waxoon naa ko léegi nga xool ñi la ëpp expérience te mën laa labiré nga dem gëstu ji ko mooy xam-xam benn nga jàng ci toog ci ay banc jàng ko wala nga xool ñi nga xam ne ëpp nañ la expérience jiitu nañ la ci nga ñëw ñu labiré la ne la boo defee lii ak léegi lii. li may tëje nag mooy li nga xam ne mooy baaxul ci benn métier wala baaxul ci benn ci kuy commerce mooy fen baaxul ci commerce fen baaxul ci métier. tailleur bi warul ñëw client bi jox ko morceau bi mu def ca lu mu ci war a def wala mu jaay ko wala mu wala daal wala délai ba mu ko jox sax respecté wu ko. maçon bi noonu engagement yi mu joxe war na koo mën a respecté. commerçant bi surtout mu bañ di fen cim njaay ak di ci waat di ci giñ loolu dafay delloo njaay ginnaaw donte li ngay wax dëgg la dafay wàññi barke ci commerce. commerce bokk na ci li koy dimbali mooy àq yi nga xam ne doomu aadama yi dañ ko cee am sa mbokku jullit yi ndax suñu borom moo ne la yow mi nga xam ne may naa la ñaat téeméer ren ba déwén jëlal ma ci juróomi dërëm ki nga xam ne maa ko xañ nga joxal ma ko nga bañ nga doog ko jox muy azaka. koo gis muy commerce te du génne azaka dee ko xaar bis a ngi ñëw tout un jour viendra man maa la ko wax am naa ci lu ma ci xam. lu dox lu sànni sori ci suuf la jëm lu dox bi yàgg problème rek lay mujj. kon fen ci njaay wala waat ci wala ñàkk a génne azaka loolu lu mel ne sarax dafa bokk ci li nga xam ne dafay dimbali ab jullit te yàlla tax waxuñu nag koo xam ne daa dem fanaanoo ay affaire am ak yooyu ñëw di ko tuur ay donga wala nga jël mbiskit yi nga xam ne jinax yi dañ koo bënn nga dem di ko jox donga yi loolu du sarax mën naa wax ne mën ngaa jël sax la nga gën a bëgg nga joxe ko ngir yàlla rek nga toog xaar ba xam la yàllay fayee ak dimbali ab jullit te yàlla tax ba tey ci biir sarax la métier mu mën di doon nit ki mën nañ caa dimbalante man toujours moom laa koy wax ba ci gendarmerie gi ak fu ma fay dem dama naan leen métier mu mën di doon nit ki ak garaat bu ko yàlla jox lam yor kum ca bëgg a dimbali mën na la caa dimbali ca la mën a dimbali sax tailleur bi mënta dimbali maçon bi mënta dimbali tailleur bi commerçant mënta kenn ku nekk métier ma nga yor ca nga mën a dimbalee laabiré ka nga mën a def man na maa am loo xam ne dafa yàqu sama kër ma woo maçon bi mu ñëw tayal ma kon kooku dimbali na ma kon kenn ku nekk foofu la ñuy tëjee kenn ku nekk métier ma nga yore na nga fexe ba jaamu ci yàlla amal sa bopp njariñ amal sa gox njariñ ñu gën a góorgóorlu te bañ a yàkkamti te xam ne ku la ëppale am na ku ko ëppale te bañ a ñee ku dul ko la gën a jub gën laa rafet jikko te métier mu mën di doon nan defar suñuy jikko ba pare soog ciy dugg nit ki dafa war a defar jëmmam ba pare Seexul Xaddim laataa muy woo murid yi wala muy wooteem bu rëy boobu li mu bëgg da koo def ci jëmmam ba pare ba nga xam ne boo koy gis rek di ko bëgg boo ko gisee naw ko kon ñun taalibe yi nan roy ci loolu defar suñu jëmm xoolal maam Thierno Birahim bu toogaayam bu jekk boobu teggin yi mu àndal ak yar bi photo yi ngay gis rek li nga ci mën a photo bi rek jël leen ko ngeen teg ko rek jàngat ko mi ngi sëgg am na ñu wax ne booba gerte la doon xolli gerte maam Thierno musul toog te nekkul ci occupation bëggul woon kuy toog te defoo dara wax nañ ne booba mi ngi ci ñi ngi ko tegal marmite bi muy xolli gerte di ci def kon nan am jom am fulla am fit am ngor roy suñ mag ñi te xam ne
fu ñu bëgg a àgg bu ñu amee pas-pas ak yitte ju kawe danañ fa mën a àgg te bàyyi nag gàtti mébét ak toog rek di reebe di xalaat rek benn waaye dana ma man bu ma amee milliard ma ne ko yan yow ban programme nga teg wala ci loo nekk ba mën a am ay milliard day xëy rek sotti ko ñëw dugg say poos wala xëy suba rek dugg say armoire da ngay nekk ci yoon wi ba mu dab la te ñàkk am milliard téewut a tekki loolu moom laay tëjee samay kàddu xam naa ne bu amee ay laaj wala dara ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey ñaan yàlla rek yàlla dimbali ñu ba yéene ji yéene ci dëkk bi ak li ñu yéene ndaw ñi ak ànd gi ñu fas yéene ànd liggéey ko borom daaru ñun ñëpp ñu am yëg-yëg ak pas-pas bi waaw di sant waa Al Wafa bu baax a baax di sant kilifa yi fi teew ñëpp ak ñu ñuy déglu tey jéggalu nag lépp loo xam ne wax nañ ko war a koo wax xëy na yéene ak pas-pas rek moo waral waaye yéene ji mooy liñ jot a xam ci expérience ñu laabire ko ndaw ñi ñu àndante te xam ne dëkk bi la sëñ Seexat di doon wax sëñ Seexat def na woon Abdou ma ne ko Mbàkke mu ne ma dëkk bi ab jàmbur du ñëw defaral leen ab jàmbur du jógee ci àll ba mukk ñëw defaral leen dëkk bi yéenay futtiku liggéey seen maam jàppale leen te suñ maam ñaanal nañu ba pare wasalaamu aleykum wa rahmatullah. waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Abdou Khoudous yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo te ñi doon teewlu waxtaan wi yaakaar naa bu ñu fi jógee dana am lu bari luñ ci mën a jëlee bokk na ci yi nga xam ne tudd nga ko léegi rek mooy jikko yi nga xam ne nit ki daa war a làmboo ko laataa muy dugg ci liggéey bu mënti doon te mooy yar ak teggin ak takku ak dogu am na nag lu murid yi di baaxoo di wax milliardaires yi sëñ Tuubaa yi loolu Sëñ Abdou Lahad da koo dàqoon Sëñ Abdou Lahad dama ko dàqee woon dafa waxoon ne tool yu nangu xol yu nangu ko gën a wóor nit am na ay milliards te nangu koo joxe waaye nit amul dara nangoo joxe la mu yor lépp kon Sëñ Tuubaa borom xol yu nangu la am ba muy wax laalat li al qulubu wal abdaan waaw saalamanil biidaan wa suudaan kon yaakaar naa ne ndaw ñi bu ñu fi jugee war nañoo xoolaat seen taxawaay ci wàllu liggéey waaye ndaw loo xamante ne si yitte ji gën a kawe mooy noo def ba am crédit wala connexion suba noo def ba jënd ay verre noo def ba sol yére bu rafet noo def ba jote ci borom xaalis ba mën di ko dem fa di toog di waxtaan ak di ko nettali yi xewoon ak dugg ci ab otom di ko wéttali fu mu jëm nga ànd ak moom amul njëriñ fexeel ba fi mu jaar na la fa jaaral ne dugal la ci circuit bi nga am dara nangoo liggéey loolu mooy pas-pas waaye pas-pas du taxaw moom rek fu mu jëm ne la acca nañ dem fii ne nga nettali ko xabaar yi weesu woon démb nga wax ko déedéet loolu amul solo am na waaju baax joo xamante ne xakim la nañ ko mën a tuddee dafa tëdd ci néegam feebar dégg doom yi nekk ci bunt ci palanteeru néegam naan góor gi de bu faatoo bañ jaay kër gi dañ ko mën a jaayee nangami million su ko defee dinaa ci mën a tukki kii ne dinaa ci mën a def nangam kii ne sax kenn ku ne di wax góor gi ba mu xëyee dafa bind ab benn bataaxalam dugal ko ci benn kees nee nañ gas lu kër gi ba mu xóot suul ko fa daal di xëy suba rek daal di woo leen ñoom ñëpp ne leen xam naa ne man du ma fi ñaari fan su ma ko defee damay faatu waaye su ma faatoo coffre-fort bi denc sama alal ji yëpp ak këyitu kër gi yëpp mi ngi ci dama ko dugaloon ci benn kees mi ngi ci biir kër gi nag xaw ma fu ma ko suula si waaye mi ngi ci biir kër gi waaye bu ngeen xoolee kër gi daal di ngeen ko xool góor gi bi mu faatoo laataa dëj bii dellu si gone yi toj nañ kër gi ba raate ko kenn ku ne wut foo luwe ji ñu sulli kër gi jeqar ci ko ba mu jeex waaye gis ñu lu dul rek benn waxande wu ndaw ñu ubbi ko gis góor ga bindal leen ci ne leen bu ngeen dee ay góor tabaxaat leen ko loolu mooy def ci sa doom ay pas-pas bu ngeen dee ay góor tabaxaat leen kër gi def ni ma defoon kon nit day am jom nit warta xëy rek toog loxoy kese wax nga ko sànq borom Daaru Muxti borom dëkk bi daawul xëy rek toog loxoy kese bu xëyee mi ngi def dara bu nit ñuy xolli sax mi ngi xolli gerte wala muy def dara wala mi ngi yor ab téere wala mi ngi yor ab dara di liir waaye xëy loxoy kese looy def nga ne dara Sëñ Tuubaa am na ñu mës a nekk ci biir ak këram mu ne ñoo ñan la ñu ne ko ñu na lu ngeen def ñu ne ko dara mu ne leen te bëgg dara kon nit ku bëgg dara du toog ak loxoy kese liggéey nag nangoo naa ci kilifa mu ne ma borom Daaru Muxti daan na wax lu am solo daan na wax ne
gor su ne day nangoo liggéey ndax boo liggéey di nga mën a toog te boo toogee di nga mën a jaamu yàlla te boo jaamoo yàlla àjjana nga jëm wax yooyu lu jar a jàng la sëñ Xaadim Bay la yàlla na ko yàlla sàmm mës na maa dégg ci moom benn qaayida ci wàllu liggéey bu am solo boo xam ne kuy liggéey itam war nga ko bàyyi xel mu ne képp koo xam ne yaa ngi liggéey mu ne liggéey boo koy tàmbali lépp lu cay niru am koom akuk noflaay akuk am rek ak ñàkk la ca kanam maanaam yow mënoo di liggéey am capitalu 500.000 bëgg korite nga sol jesner tabaski nga sol jesner tabaski nga sol jesner yor portable 300.000 bu yàggee capital ba jeex bi bu yàggee capital ba jeex kon da nga yemale say mébét say bëggi-bëgg su ko defee ngir mën a dem ca kanam lu cay niru ak ñàkk itam nee na ci njëlbeen gi ma am la ca kanam kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci wàllu liggéey képp koo xamante ne yaa ngi liggéey nga sàmmonte loolu alhamdulilah rabbil alamin nag wax dëgg yàlla sëñ Abdou wane na aw yoon te gone yi itam yaakaar naa ne ñi nekkutoon bu yàggul rek maa ngi lire benn documentaire ci wàll ku nekk Guinée Bissau gi koo xam ne ci 20.000 francs nee na ci la demee ba am capitalu 20 millions ci naka 4,000 la am mu jël ko jënd ko ay ginaaru kër ci ginaaru kër yooyu ci la tàmbale di ci faj ay soxlaam di ci yaxantu ba tey ji mu bokk ci ñi nga xam ne dañ leen tànn ñu doon ay ci ñi nga xam ne ñoo dàq mën a réussir ci wàllu boobu kon nit ku nekk maanaam amut y a pas de sous-métier loolu la tubaab bi da amut métier bu tuuti kon nit ku nekk lenn lu ne mën nga caa tàggatu su ko defee kon si ñabdu ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax waxtaan wi am na solo yaakaar naa ne mbokk yi dégg nañ ko te dañ ko jëriñoo su ko defee suba insha allahu sëñ Modou Mamoun moom sëñ Fallou moom la ñuy dalal ajjuma docteur Mbaye Thiam mu ñëw war a waxtaan ak ñun ci an-nizaamul qabali al malaki ak Sénégal yi mooy doxalinu buuri njëkk ya samedi bi al imam Assane Seck mooy ñëw waxtaan ak ñun ci al i'jaazul quraan yi waaw mandarga yi wane ne nekku alxuraan di kéemtaan su ko defee waxtaan wi itam képp koo xam ne bëgg na koo topp mën na koo topp ci rajo yi nga xamante ne dañ koy jàllale saa su nekk